présenté ndax daanaka ñu ngi koy présenté ñoo la ko gën a xam ci yàgg yëngu ci yu mel nii ci xam-xam yàgg cee liggéeyal sëriñ bi bind ay téere yu baree bare yoo xam ne du ñàkk danañ ci def yeneen i jotaay incha allah nu seq koog sunu oustaz sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud moom it nga xam ne miin na barab bi ci jotaay bi ak ci télévision bi nga xam ne mooy As-Samadiyya moom it di kenn ci Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne ñoom ñooy taxawu lépp lu jëm ci màggal ñooy taxawu lépp lu jëm xam-xam boog ci màggal gi ñoom ñëpp di ay membre Rawdu Rayaahiin boole ci it kon yooyu yëpp lu ci dolliku la rek yu wane ne jataay bi moom jataay bu am solo la ñiñ ko seqalit ñu am solo lañ te wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ leen ci yaatal njàngaleem sëriñ bu mag bi ak lislaam kon nag suñ jataayub tay bi nag li ko sabab weesuwut rek fàttali ndax loo xam ne yàgg na am ndax bu ñu gisee téere yi nga xam ne moo nekk sunu kanam nii rek dina wane ne lu yàgg am la rawatina téere bi nga xam ne dafa tudd dirasatu tahlil wa naqdi li kitaabil ustaaz Rawhan Bay an tariqatil muridiyya wa muassisuha kon mën nañ ne daanaka loolu sax mooy thème bi maanaam fiñ jëm mooy rek leeral yenn yi nga xam ne ay tuuma la yu yàgg a tegu ci yoonu murit te ñi ko def di mbooloo yu wuute di ay nit yu wuute di ay fànn ci fànn yu wuute it amaana am na ci ñoo xam ne ñàkk a xam la am ci ñoo xam ne it ak tayeef la yooyu yëpp nag boroom xam-xam yii fi toog ay at yu bari ëpp na 20 at daanaka boobaak léegi ñi ngi ciy yëngu ñi ngi ciy leeral waaye nag day def mbir xëy na bu yàggee gone yi ak ñi mujjee ñëw mën nañoo bañ a xam ne lii amoon na fi wala boog lii leeroon na donc moo tax day waral nuy fàttali kon suñ jotaay bii mën nañ ne jotaayu fàttali la rek kon loolu moo sabab sunu jotaay bi su ko defee dinañ am yeneen jotaay yoo xam ne it yu mel nii lay doon xëy na waaye rek ngir gën a leeral yi nga xam ne mooy yi xew ci jamono ji léegi waaye amaana ñoom nag dañuy gën a tënku rek ci yi nga xam ne manees naa tudd ne xëy na ci jotaayi xam-xam la juddoo ci ay wax yoo xam ne yu jëm ci yoon wi la ak ci sëriñ bi gannaaw jotaayi xam-xam la nag te ñoom tu nañ ci xam-xam waaye bii it di beneen façon leeral goo xam ne it moom la ñuy def ngir muy li dëppoog jamono ndax amaana bari na ñoo xam ne mënuñoo liir wala mënuñoo jàng wala boog amuñu accès ci yenn làkk yi lu mel ne arab ngir mën a comprendre xeeti liggéey yu am solo yi nga xam ne def nañ ko su ko defee kon dañuy daal di tàmbalee liggéey bi Serigne Cheikhouna Mbacké moom laay jox kàddu gi rek su ko defee mu dikkal ñu ci maanaam ñi nga xam ne xëy na ñooy def xeeti tuuma yooyu ak lu ko sabab ak ñooy ñan Serigne Cheikhouna kon boo nuyoo ba noppi rek daal di dugg ci sama laaj boobu bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ Abdul Qadir noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu sëriñ Xaadim ak sëriñ Abdul Ahad ak mboolem kuy ànd ak nun jotaay bi di ñaan bis bu ñuy dëgmal muy màggal gi yàlla àgganu ci jàmm te jàppalenu ba nu defee ko ni ko borom bëggee te li ci borom diggee itam mu defal na ko amiin te fekk la waat na ko ay yoon ci ak wér akuk tal incha allah bu dee nag tuuma yooyu wala njuumte yi nga xam ne am na ñu koy def mu jëm ci yoonu murit ak ci sëñ bi ñu koy def ay xeet yu wuute lañ ay xeet yu wuute am na ci ñooñ ñi nekkoon ak tubaab ba lañ am na ci ñooñ maanaam ñi tubaab baak ñi ko doon liggéeyal am na ci ñooñ ñu jàng arab lañ am na ci ñooñ dañoo bind am na ci ñooñ dañuy wax xëy na dañuy kon ñi nga xam ne ñu jàng arab lañ man arab am na ci ñoo xam ne ñoom it bokk nañ ci yooyu nga xam ne ay tuuma lay doon wala ay sos wala ay njuumte
yoo xam ne dañ koo def mu aju ci sëñ bi wala mu aju ci yoon wi ñooñ jàng arab ñi ci gën a fés te tontu yiñ jot a tontu ñu tontu leen ci ki ñuy tuddee al oustaz Rawhan Mbay ci la tontu li njëkk a tontu sax ci moom la jëmoon waaye ginnaaw it am na ñeneen ñu bind ñoo xam ne ci tontu yu mujj yi ñoom itam tontu nañ leen ci bokk na ci ku mel ne sëñ Cheikh Tidiane Touré moom sëñ Hadi Touré ku mel ne Mouhamad Mukhtar Dieye doomi oustaz Dieye mi nekkoon Kaolack ku mel ne Mouhamad Bouchra Dieye ba tey doomi oustaz Dieye mi nekkoon Kaolack ak nag ñoo xam ne dañuy wax binduñ waaye dañuy wax ñii wax it te doon ñu man arab ñooñu ñu ci bari ñu bokk ci ñi diingat sufiyanke lañ ñii diingatuk sufiyanke mooy ñiy tuddee ay salafiya ak bànqaas yu wutey nekk seen biir ñu ci bari ci ñoom du ñëpp ñooñu itam bokk nañ ci ñi nga xam ne mën nañ arab ba noppi tey tuumaal sëñ beeg yoon wi wala ñu koy sosal sax wala ñu ci def ay njuumte kon wàllu googu rek laay ubbee muy ñi nga xam ne ñoom danañ def yu mel noonu te doon ñoo xam ne ñu jàng ñu man arab lañ bu ko defee ñeneen ñi nag xëy na ñeneen man cee ñëw. macha allah jërëjëf sëriñ Cheikhouna loolu daanaka mën nañ ne ubbi na campé na débat bi kon leer na ne ñi koy def moom ay catégorie yu wuute la ci façon yu wuute sëñ Xaadim mel na ne kon loolu it doon na aaje ñu xam ñoom def googu ndax ñàkk a comprendre yoon wi la wala dafa am leneen lu ko lal ba jóor leen ci ñuy indi xeeti tuuma yu mel noonu léeg-léeg ci yoon wi ak ci sëriñ bi sëñ Xaadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp siyaare leen ndokkeel leen. ci weeru tëdd wi ñu nekk. bu ñëwee ci sof ci li sëriñ Cheikhouna wax. muy catégorie yooyu nga xam ne ñoo yëkkati mbind yooyu jëmee ko ci yoon wi di ay njuumte noonu moo ko waxee noonu yi la demee la ko waral nag xam naa ne la ci jiitu mooy ñàkk xam yoon wi ak maanaam cëslaayul yoon wi ci mbindum sëriñ bi. ñàkk xam yoon wi. waaw ñàkk xam yoon wi dëgg-dëgg muy lan mooy yoonu murit ak li nga xam ne mooy ay fondement ak la ñuy wax ñoom ñu ñàkk a dem ci source yi nga xam ne. ca lañ war a mën a sukkandiku ba xam ko. macha allah léegi nag bu boobaa nag loolu mooy leeral ndax nag loola. ak tay la wala du ak tayif moom da koy mën a firee li mu gën a jege mooy ak tay ndax nag ku dem ba nga xam ne da ngay bind waaw lu mel ni thèse doctorat wala maîtrise wala muy yaa ngi def bay def 3e cycle ki ngay bind ci moom bind lu leer nañ nga am mooy ay possibilité am accès ca lam bind maanaam te delluwa ca lam bind lu may wax joo xam ne lam bind da koy weddi catégoriquement la mu jëf weddi ko catégoriquement loolu kon doo ko mën a jiñ dudul ak jubluwaay ndax mbokk mi biñ koy tontu muy kim njëkk wax muy docteur Rawhan dañoo wax ne dañ ko dogal ngant ne bu fekkante ne ci teesu 3e cycle ba la kooku mën nañ koo baal ndax xëy na comme yërëwut ci milieu murit jàngewu ci préparé thèse bi bitim réew loolu dal nañu bari
mën naa tabbi ci jubte waaye nag bi mu demee nag ba jóge foofa nag dellu si ñu dénk ko kër gu tëdd institut islamique mu nekk professeur des universités sax tombe nag ak wax dëgg yàlla yoonu murit ci période bi muy def loolu lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko ca la aju ca loola lépp tey fa tabaarakallaahu yemb na boo ñëwee ci bibliothèque bi fekk ko fi boo demee ci ay barab yu bari yi ñuy seete loolu fekk ko fa te lu ci bare bari traduire nañ ko kon su fekkee dafa continuer ba article yi nga xam ne moom la bindaat yëpp saa yuñ ko laajee mu wax ca loola lam waxan ca thèse ba moom lay répété. daa wéy di ko wax daal. daa wéy di ko wax ndax boo seetee bii li tax ñu di ko ci tontu. li waralan tontu li loolu ci article ba mu bindal ci revue bi ñuy tuddee Quds la tam yaakaar naa muy génne Maroc te fekk na am na beneen département arabe bu UNESCO bu nekk yaakaar naa Caire la te lañ njëkk a gis maanaam beneen article boo xam ne da ko bindaal répété lam defal ñu tegaat ci ay at mu répété waat bi mu defan ci Quds ba loola waaw moom lañu boo ko seetee loolu la kon da ngay jàpp loolu bu dee ñaar ñooñu itam muy li suñu ci am naatikat ñoom daanaka mën nañoo wax ni ci mënoo leen a génn ci kii dëgg yàlla seen way jur li ëpp ci li mu jàng bi ko jàng jege yooyu ñoo xam ne itam fañ doon jàngee wax dëgg yàlla ci Maroc ña fa nekk wax dëgg yàlla wala rabitu ñu nekk ñoom fii fala fa daayira yi ëpp solo ci yu gëstu sëñ bi fa la nekk ñu bokk même génération kooku kon bu fekkee dafay am amuñu kon problème pour mën a xam am ay waaw am nañ accès daal pour information yi waaw bu fekkee ne du ak kii ak càggante la kon ba tey càggante ak ñàkk jox li ngay def buñ ko mënta tuddee ak tey ak jubluwaay di wax ne kon ñoom xamuñu ba noppi waaye problème bi mooy laajuñu ñi xam. dëgg la loolu nag ndax da nga koy firee ak tey wala da nga koy firee ak càggante bu metti goo xam ne tey kenn du ko pardonné kuy gëstu. ci xam-xam ba ak ci yeneen niveau yi. macha allah jërëjëf loolu la ñu jàpp. jërëjëf leer na jërëjëf sëñ Xaadim sëñ Abdou Lahad kon foofu sëñ Xaadim daaneele lu am solo la xëy na junj na tuuti rek ci ñaare li ci li sabab ñenn ñi di def yooyu waaye dañuy seetlu ne day mel ne nit bu tollee ci période boobu xëy na dana ñëw ci liggéey yi ngeen ci def incha allah waaye nit bu tollee ci période def thèse wala yu mel noonu day mel ne daal xam naa day am liberté mel ne mën a wax lu mu bëgg a wax ca nam ko neexee ñaare ndax dañuy gis ne jafe-jafe yi ñu am yëpp ci mbind ci tuuma yu mel nii xeeti thèse lay doon ak yu mel noonu ñaare lan mooy sabab loolu ndax ñi leen di jàngal dañ leen ci xiir wala ba xeeti profil yooyu am yëpp boo seetloo yu mel noonu yu mel noonu lay faral di doon wala dañuy bëgg opportunité am poste wala lu koy waral daal ci sa gis-gis. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf. waaw ci kaw ma koy dégg ndax dégg mu ngi nag waaye da ngay jaaxal. waaw. ñi nga xam ne. ñoom lañ ko seen Sénégal ñu jàngi ko sax ci yoon
jàng nañ si ko jàng si woon di mën a doon gàtte ñu ko toll daal di def yeneen kenn mënu ko lay waaw moom la yor tëral waaw effectivement dellu ci mbindam du ko waral waaw waaw nga dellu ci ñi nga xam ne ñooy borom mbir ma dellu ci seeni source consulté ko te loolu yaakaar na ñi fi tudd njum tey tondu na tondu goo xam ne daanaka mënoo seede na kenn ci ñoom def na benn effort ngir dellu ci bind yi nga xam ne jërëjëf kon sëñ Khadim bala maa ñëwaat sëñ Cheikhouna am na loo junj léegi ci contexte bi leen yóbbee ci misaal bindoon diraasaat bii wala diraasa bii ngeen defoon ci thèse boobu kon xëy na maanaam mel na ne bu doon thèse ni nga ko waxee 3e cycle nga xam ne xëy na foofu am na lu ñu mën a comprendre ci nit ki waaye nag mu wéy di ko wax léegi yéen maanaam ci ban démarche wan yoon ngeen jaar ak lu leen yóbbee xalaatu xëy na jàpp ne war ngeen cee mën a bind ak ban impact la amoon ca à l'époque. jërëjëf dafa tombé ak yoonu murit di jéggi jéego bu am solo ci wàllu universalité ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada li nga xam ne moom lañ daan wooye ambassadeur yoon wi jamono yooya la tàmbalee génn di dem Europe ak États-Unis buy demit ànd ak ay borom yi xam-xam mu tombe nag ak muy dem àndaale ak borom yi xam-xam sëriñ Sambay Calawan ñoom sëriñ Moustapha Lay Cheikh Awa Balla Gueye sa Saliou Salaam ak mbooloo lañ wan yim baaxoon a àndal buy génn mu nekk occasion boo xam ne ñoom ñëpp kon daje nañ foofa liirandoo article bi sottante ci ay xalaat waxtaan ci ak sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci boppam moo wax ne comme moom ci lu muy tudde xam-xam ci la yëkkati tuuma yooyu teg ko ci sëriñ bi ak njàngalem sëriñ bi kon ku koy tontu doo ko tontoo rek ci lii waaye ci ni mu def ngay def waaw loolu ndigal la waaye tombe it nag fa tabarakallahu loola it nekk ca xalaatu sunu mag yooyee ca loola nag lañ ñu sant ndax man ak sëñ Cheikhouna yàlla dañoo nattoo loolu ci génération bii waaw ba lu mel noonu amee ca Égypte itam ci journal bi ñuy wax Balafon
mu bind ci màggal Touba lu doy waar lu nara na indi lu doy waar sax ci gisiinu Azhar ci yoonu murit loola booba ñun lañu santan ñu def tontu loola it yàlla dogal ñu santuñu sunu mag yooyu ñu def tontu li booba ñun ñëpp daanaka noo ngi bitim réew yàlla tombe it yàlla booba man ak suñu Seexuna jamono yi ñuy def loolu noo ngi bitim réew yan année la woon xëy na. mi ngi nekk xam naa vers 90 80 xam naa 15 ah. 13 14. ah. 93 14. waaw 93 94 jëm noonu période boobu la waaw diggante bi yëf yi amee ak bi ñu koy bind 93 94 la woon boo fa lañ ko bindee tontu li mu am impact bu am solo boo xam ne maa ngi fàttaliku sama professeur Guy Nicolas nga xam ne dynamisme de l'islam au sud de Sahara la def dane ma pour la première fois ma gis nag réponse bu mel ni bii mu ne ma ndax lii tàmm nañ ko muy am ñuy teg ay tuuma waaye li ci gën a bari maanaa ñuy défendre la waaye li gën a bari dafa mel ni moom kiñ tuumaal moo dellu si waat di tontul boppam mun ndax tontoo leen seen xalaat lu mu wax lu ne teg si ngeen andi bu weddi loola mu ne ma lii nag li ñuy tuddee duma yi borom xam-xam lii la ko tuddee baat bi la jëfandikoo mu ne ndax yéen vraiment lu lépp lu ngeen lu mu indi rek da ngeen a indi lu ko weddi ci mbindum ki mu tuumaal ak ci ay jëfam kon mu nekk loo xam ne aman na impact bu am solo donte lee booba àgguñ woon ci fii ñu àgg léegi te mooy li ñuy tuddee dédicace wala présentation maanaam des ouvrages muy loo xam ne day joxaat ndax fi nañu bare bari xamuñu ko te damay wax ci maqaasidu al arbaha yooyu dafa bokk ci muqtadayaatul amal bil maxlum boobee nekk boo xam ne bu ñu xam ba tey maxlum boobee moo nekk loo xam ne luñ maanaam tey bu ma bindee man ba noppi mi ngi ci biir tiroir bi xam nga ki ko xamut moom mënut a jëfee la ca nekk kon nag génne gi ñu koy génne di ko présenté damaa bokk na ci lawaasim wala awaamil yi musaayida pour ñu mën a taw siiw daayiratul amal bil maxlum boobu pour gën a yaatal am seen projet maanaam mu am ñëpp am ci accès ci misaal def ko ci tubaab présenté ko. waaw xam nga defar nañ ko ci tubaab waaye dafa am bi ñu ko njëkkee bind dafa am yoo xam ne tey dañ ko banaliser woon gannaaw bi rek bi ko boog ñu ne déedéet yéen ñi ko xam loolu yéen a ko banaliser waaye ñi ko xamut loola ñu dellu siwaat ci gën koo yaatal bu baax a baax nde bee bu arabe bi ak bu français bi ñoo àndal léegi nag bi ñu koy génne waan ñu ne woon nañ ko ber léegi incha allah xam naa ne moom danaa ci waxtaan ak sëñ Seexuna bu fekkee ne amaat nañu texte ci sëñ Seexaw Balla bu kii ba rek léegi moom traduction bi moom danañ ci def ay pexe ba mu génnaat moom danaa ci def ay kii waaw ndax xam naa ne même buñ ko joxee gaa yooyu sama gaa yooyu buñ leen ko koy bu noppee bu delloo sëñ Seexuna pour toppaat bi day yomb moom waaw te Issa moom wax dëgg yàlla li muy def moom baax na waaw Issa moom baax. jërëjëf docteur sëñ Cheikhouna kon dama ciy soxla rek ñett ba ñeenti exemple ci yenn ci tuuma yooyu nga xam ne leeraloon ngeen ko ci jamono jooja. waaw xëy na itam mën na maa mottal lu ma tàmbali woon. waaw ba tey waaw. ci ñiy def tuuma yooyu. waaw. lu leen ko yóbbee. mi ngi aju ci wala sax ñu dallu ci xeet yan la ndax xeet wu nekk ak la ko yóbbe la muy def xam nga ci xeet yi wax nañ ne mooy tubaab bi ak ñi ko doon liggéeyal mooy li ñu tuddee administration coloniale benn xeet la ci xeet yoo xam ne bind nañ loo xam ne lu juunu la lu wérut la weneen xeet mooy ñoo xam ne ay bindkat lañ waaye ay jàngkat tubaab lañ ay tubaab lañ mbaa ñu doon jàngkat tubaab muy weneen xeet
ak xeet woo xam ne ñu bind lañ te doon ñu dégg arab ñu mën arab ak xeet woowu ñuy wax lañ ñeenti xeet yooyu li leen ci yóbbu nag ñu ci bari la ca jiitu mooy li ñuy bu dee administration coloniale dañoo am lu ñu xas àtte ba noppi xas nañ àtte sëñ bi ne kii moom kuy wut nguur la kuy def ay pexe la ngir bu amee doole dal ci suñ kanam ci suñ kaw àtte boobu dañ ko jiital ba noppi seen giseen ci sëñ bi loolu dañ ko jiital buñ ko xasee jiital nag lépp lu koy dëgëral rek mën nañ koo wax mbaa ñu def ko lépp luy dëgëral lii ñu xas jiital àtte ko ba noppi mën nañ koy wax wala buñ leen ko waxee duñ ko gëstu duñ ko settantal dañ koy daal di jàpp ndax lañ jiital la ñuy bëgg mu doon dëgg loolu ni mu leen dale ñi nga xam ne dañoo dégg arab ñenn ñi dafa am luñ jiital ku mel ne professeur Rawhan Mbaye lim jiital te mu feeñ ci mbindam yëpp muy la tàmbale ca thèse doctorat troisième cycle bi de 1976 ak article boobu mu def ci Al-Quds de 1992 ak doctorat doctorat d'état de 1993 yooyu yëpp lim jiital atte bi mu jiital mooy ne l'islam yi Sénégal ñaari jëmuwaay la am ñaari jëmuwaay yu mag yoo xam ne bu ci nekk am na ku ko jiite jëmuwaay bi yitte woo xam-xam sukkandiku ci xam-xam bañ lépp loo xam ne ak yokk la wala ay luñ sos la ak yooyu yëpp benn la beneen bi muy jëmuwaay bi nga xam ne nag tasawuf ak suufiyanke la jox yitte joxewut yitte xam-xam noonu beneen jëmuwaay la mu ne ba nga xam ne nag tasawuf la jox yitte joxewut xam-xam yitte yooja sëñ Tuubaa moo ko jiite bii nga xam ne nag xam-xam ci la sukkandiku moom la jox yitte di bañ lépp loo xam ne lu ñuy yokk ci diine laag yu mel noonu Alxaaji Malick Si moo ko jiite atte boobu la def ba noppi bi mu ko defee ba noppi nag lépp loo xam ne day dëgëral li mu wax ci sëñ Tuubaa fu mu ko gisee rek du te nekk di settantal ak di gëstu ak dara da koy daal di jël rek ku ko mën di wax bu fekkee Paul Marty wax ko mu jël bu fekkee kenn wax ko mu jël. doonte arab la jàng waaye jël na ci tubaab yi. wàcce rek mooy xam nga Paul Marty moom mooy ndey ñëpp ci lii mooy ndey ñëpp moom ndax moom moo nekkoon ak sëñ bi bind lu bari itam ñu bari ci moom mooy seen ndey te moom it li ñu waxoon ni jublu tubaab gi ci la woon mooy li ñu xasoon àttee sëñ bi ba noppi tubaab bi leneen luñ ci yóbbu itam bokk na ci bi ñu àttee sëñ bi noonu jëflanteeg moom ci noonu ci ne kuy wut nguur la waaye ñu dem nag ba mënatuñoo woy ca loola ndax mënatuñoo am lenn luñ sukkandiku lu yoone loolu ñu soppi seen taxawaay ci moom ne dañuy jàmmoo ak moom amuñ woowee fukk nangu na nun ñoo juumoon nun ñoo ko jàppe woon nu melutoon léegi nag xam nañ ne nii la mel kon moo tax ñu soppi suñ taxawaay amuñ woyof googu dañuy bëgg andi moom it luy wane ne moom moo soppi doxinam moo tax ñu soppi suñ doxin loolu bokk na ci liy tax ñuy andi yu mel noonu wax loo xam ne du wérut waaye la tax mooy ñoom bañ a nangu na ñoo juumoon waaye ne moom moo soppi aw doxinam moo tax ñu soppi ko noonu tam kon loolu bokk na ci ba tey lii tax ñuy def yu mel noonu ñi nga xam dañuy jiiteel àtte itam xas àtte ba noppi mooy ñi nga xam dañuy diingat tasawuf xas nañu àtte ne suufiyanke yi seen pas-pas wérut seeni jëf itam luñ sos la ci diine àtte nañ ko ba noppi ba moo tax moom it lépp loo xam ne rek dañ koy mën a dëgërale loola bu fuñ ko fekk rek dañ koy jël buñ fekkee ñu wax ko ci suufiyanke rek dañ koy jël duñ settantal ndax wér naag ndax wérut
mën na ca am sax ñoo xam ne mën nañoo àgg ci sax di sos ngir dëgëral rek ne ñii seen pas-pas wérut wala ñii seeni jëf lu ñuy sos laak yu mel noonu. am na nag ñu ci yées te ci mujj yi ci la gën a feeñe mooy ñi nga xam ne moom dañuy won nit ñu ñuul ñi ne leen diine yi ngeen nekk diine ju leen not la dëkku fi dañoo war a dellu ci suñ diine cosaan. Christianisme diina ju ñëw dinu not la, l'islam diina ju ñëw not nu la, waaye suñ diine bopp yu cosaan yi ñooy ci lañu war a dellu. ñooñu fi mu ne am na yu bees yu ñuy wax nii ci ñoom la jóge te ñoom it lu mel noonu rek la. ñoom it dañuy bëgg li ñuy woote rek nit ñi nangu ko, gën a ñaawal ñi nga xam ne ñoo jëmmal diine yi mu jàppe ne diine yu nu not lañ. kilifa yi ñu jéem leen a ñaawal, jéem a yàq seen der, jéem a tii leen ngir nit ñi mën leen a wan ginnaaw. kon yooyu yëpp bokk na ci li tax ñuy def yu mel nii. bu ko defee nag liñ doon tontu moom bu dee docteur Rawhan mooy noonu mu séddale l'islam ci Sénégal rek. ne dafa am wàll goo xam ne jubluwaay boo xam ne dafa yittewoo xam-xam, fonk xam-xam, di bañ lépp luy doon sos ci diine. Alaaj Malik jiite ko, ak boo xam ne nag tasawuf la jox yitte, joxewut xam-xam noonu Sëñ Tuubaa jiite ko. suñ tontu lépp mooy tebbi loola rek. ba lépp loo xam ne wax na ko ci Alaaj Malik ngir wane ne moom moo fonk xam-xam, moo ko yittewoo, moo bañ sos ci diine, danañ andi leeralal ci Sëñ Tuubaa lu mel noonu. lépp lu wax ci Sëñ Tuubaa ci ne fonk tasawuf laag yittewoo tasawuf laag yu mel noonu dañ andi ci Alaaj Malik lu mel noonu nga xam ne mujj ga lañ jublu mooy mu xam ne ñoom ñaar seen wuute jëmut foofa. du ne kii daa jaar ci yoon wee kii jaar ci yoon wee, ñoo bokk wenn yoon wun jaar. bu ñu wutee ci leneen la waaye du ci yoon wun jaar. tasawuf ñoo bokk nangu ko ñoom ñaar ñëpp, doon ci dund ñoom ñaar ñëpp. xam-xam ñoo bokk fonk ko ñoom ñaar ñëpp, bañ bi daa noonu. ñoo bokk wàllu pas-pas ñoo ko bokk di ay Ash'ari, fiqh ñoo ko bokk doon ay Malikiya. kon seen wute jëmul ci loolu. pont li foofu noonu lañ ko tabaxee. noonu lañ ko tabaxee. bu ko defee nag yi mujj ñëw nga xam ne nag raw da yaaxee ñoo ci bind. yooyu moom ci at yu mujj yi la. yooyu ci ñeneen kii la jëm. docteur Khadim Sylla wax ñu ci ñaar ba ñetti exemple ci yenn yi nga xam ne bokk na ci tuuma yi ngeen ci weddi. waaw daanaka moom day xam naa ya ca ëpp waaw ya ca ëpp suñ ceexu junj na ko. ndax daanaka ca la loolu fondé wu muy ñaari ittijaax yooyu bokk na ca ba ca gën a garaaw mooy dafa wax ne maam Cheikh El Hadj Malick Sy moom dafa condamné taqlid muy roy. Cheikh Ahmadou Bamba nag moom ko daf koo dëgëral te muy roy foofa nag bañ koy leeral ñu ne ko andil ko ci usul lan mooy taqlid bi nga xam ne tey dañ koo bañ ak taqlid bi nga xam ne dañ koo nangu, parce que taqlid mooy am koo xam ne da nga koy roy ci wàllu diine. bu dee ci wàllu fiqh xam nañu ne tey fii ci Sénégal imaamu Malik la ñuy roy ci loolu. bu dee ci wàllu aqidatu ashari lañ ciy roy. loolu taqlid la boo xam ne maanaa ñoom ñëpp non seulement ñoo ko nangu bind ci, waaye ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa doon lool. maam Alaaji Malik Maliki yi la, Ashari yi la, boole ko ci wàllu tarixa itam Tijaani yi la. Cheikh Ahmadou Bamba it naka noona Maliki yi la, Ashari yi la, lu jiitu muy nekk sos yoonu boppam Xaadir yi la doon. léegi kon mooy li sëñ Cheikh wax
ñaar yooyu lu ci nekk loolu wane ne bi nga xam ne nag mooy taqlid bi ñu bañ mooy boo xam ne tey ki ngay roy mu gën laa xam wala gën laa jub taxut nga roy ko maanaam da ngaa topp ci moom rek aveuglement boobu it ñu wax ñoom ñaar ñëpp ñoo maase condamné ko indi itam wax ne sax sëriñ bi moom moo xaw a gën a booy seet ne sax maanaam bu dee dañuy dellu ci biir mbind yi li ñu gis moom sëriñ bi sax fi mu ci àgg daanaka dafa xaw a jéggi dayo beneen bi garaawaat mooy dafa wax ne maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu moom principe bu maanaam nit ki moom ëllëg ci ay jëfam lañ koy atte loolu moom daf cee leer Cheikh Ahmadou Bamba nag moom mu wax ne moom position ci loolu leeru dafa nuancé loolu it muy lu garaaw muy tuuma joo xam ne dafa garaaw moom loolu itam nag ñu andi nag benn bu ci nekk sëriñ bi ci boppam la mu wax ci loolu raja u jàddati bila taati bi sunnatil maay maanaam sëñ bi yawmal xiyaamati laa yuxni si waa amalin amalta o doona ixwaanin man na bi ko bi rasulillahi muxtadiyan fii diini il faut maxruur yooyu yëpp ñu andi ko ba mu leer muy ñaar yooyu loolu waaye yàlla dafa dogal loolu la muy li waaj li wax muy lu mu andi lu ne dañuy dellu maanaa surtout nag li garaaw te nga xam ne sax sama professeur dafa wax ne moom dafa tuumaal sëriñam te bàyyiwu ci xel parce que boo demee ci maanaa xawaa'idu saruuq daf cay wane ne maam El Hadj Malick daf ko indi Tabaniir Ayuba boobu pour wane gisiinu maanaam képp koo xam ne da ngaa yam ci fiq rek maanaa te jàngoo tasawuf soo boo ngirum tasawuf maanaa xam nga dañuy askanal ci imaam Malick ne ab saay-saay nga kàccoor nga ku kii la am Alaaji Malick andi interprétation bi nga xam ne moom la ca imaam Saruux def maanaa boole ko ak loolu rafetlu ko lool léegi nag ku mel noonu yow nga jël sa kilifa yow génne ko ca daayira booba loola kon yow tuumaal nga sa kilifa te yëguloo ko loolu lépp tey dafa leer ci biir kii bi ndax lu ci nekk lu ne ndax ñun suñu ittee ni ko sëñ Seexu naa wax danoo jàpp ne ñoom ñaar bu fekkee am na faneen fu ñu wuute ci laneen la waaye du ci yi mu wax te itam ni nu amee gisiin ci ne lii ñu teg sëriñ bi ci lu dul loolu dañ ko war a dindi ba mu set wecc buñ ko tegee sunu maam El Hadj Malick itam noonu lañ ko war a dindee ba mu set wecc waaw loolu moo waral bi ñuy ñëw jëmuñu rek ci défendre sëñ bi indi loola mais lu ci nekk lu ne dañuy indi li sëriñ bi indi ca loola indi li maam El Hadj Malick indi ca loola waaw loolu lépp maanaa wane ne bu fekkee am na faneen fu ñu wuutee lii mu indi ne moom wuute na ci moom wuute amu ci ndax lu ci nekk lu ne ñoo ca dëppoo ci wàllu googu donc kon ñaar yooyu mooy yi xaw a gën a garaaw ci yi nga xam ne moom la indi dolliku ci ñaar yi sëñ Cheikhu naa tuddal. jërëjëf docteur leer na lool kon dañuy daal di jox sëñ Abdoul Ahad Lo su ko defee moom it bi ñoom sëñ Xaadim ak ñoom sëñ Cheikhu naa liggéeyee dem nañ ba jëmmi jamono ci at yi weesu liggéey bu mel noonu ñu bokkaat ci ñoom ñi ànd koog waa Rawdu Rayaahiin sëñ Abdoul Ahad Lo mi coordonné liggéey boobu muy liggéey bu am solo boo xam ne continuité la ci lii nga xam ne moom la fi ñoom sëñ Xaadim bàyyi woon ci lañ génnee téere yi nga xam ne Rawdu Rayaahiin ñoo ko liggéey lépp rek moom it ngir wéyal liggéey bi nga xam ne sëñ Xaadim
tegoon ko ci sunu loxo ñu ànd ko ay mbokk ni nga ko waxee rek noonu la dafa ñëw rek fekk si liggéey bu yàgg bu am solo boo xam ne suñu ñaari mbokk yi ñoo ko defoon diggante war naa man 2 fukki at wala mu ëpp ko ci 2022 la ñu seetlu daal ne njuumte yi ñuy def ci yoon wi tasaaroo na lool te mu ngi tasaaroo ci milieu boo xam ne milieu bu sensible la mooy milieu académique bi ñenn ñi dañ ci bind seeni thèse doctorat ñenn ñi bind seeni mémoire master ah ñenn ñi déedéet di dellu ca ki ngeen tuddoon sànq mooy Paul Marty ak ñi ko fi jiitu woon ndax Paul Marty it yéex naa dikk Sénégal waaye fekkoon am ñu ko fi jiitu ñoo xam ne jotoon nañoo def seeni rapport tuumaal ci sëñ bi mën naa ne sax rapport Merlin bi ngeen xam rapport Merlin bi ngeen fekk boobu da ngeen koo xool ci ay thèse wala ci ay revue ak yu mel noonu yoo xam ne yu yàggut
فكر الصوفي عند الشيخ أحمد بامبا فكر الصوفي عند الشيخ أحمد بامبا والحاج مالك benn bi am na bii amul suukar bii am na suukar suukar baa ngi nii. bii moo am. tontu xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne lépp dafa tegu ci xam-xam bi mu noppee it ñi nga xam ne ñooy dudd ci ñoom kenn ku ci nekk buñ bindee teer ba nag yóbbante nañ ab délégation ñii dem ba ca professeur Rawane Mbaye ñu jox ko téere bi ñi dem ci Bousra Issa Dieye jox ko téere dem ci Muxtaar yi jox ko téere ba fi mu toll nii noo ngi xaarit ba xam ñoom lan lañ xalaat ci liñ bind waaye amaguñ benn réaction ci seen wàll. ñoom ñëpp ñiy dund ñoom ñett ñiy dund ñi jotul koy mooy Paul Marty ak sëñ Cheikh Tidiane rahimahullahu taala ñooñu ñoo jotul waaye ñi ñëpp kenn ko jox nañ la sa tontu muy ay téere yoo xam ne li mu làmboo ci ay njuumte daa bari lool ñun dañoo mujj sax classifier ko catégoriser ko def ko ay bunt bu nekk. catégorie yu bare la dafa bari benn bu ci nekk maanaam catégorie yi ma lay wax daanaka mooy bunti téere bi maanaam bu dee juzu awal bi dafa am ay njuumte yoo xam ne daa aju ci sëñ beeg ni mu ganee àddina ba ni mu jànge foofu bari na ay njuumte yoo xam ne ñoom def nañ ko ci beneen bi taxawaayu sëriñ bi ci relation bi doxoon diggante sëñ Mor Anta Sali ak Lat Joor foofu def nañ fi ay njuumte yu bëree bëri ñoom ñëpp beneen bi ay njuumte yoo xam ne daa aju ci relation sëñ bi ak buuri ceddo yi beneen bi relation bi am diggante sëñ bi ak wird Xaadir ak wird Tijaan ak wird Saadili foofu it ay njuumte yu bëree fi am beneen bi sëñ bi ci boppam relation ak sëriñi Xaadir yi ndax foofu moom Xaadir yi dañ koo beral ab cër day mel ne liñ bëgg a saxal mooy moom yoonu murit continuité la wala sax ab bànqaas la dañ naan sax ñoom léeg-léeg boo gisee ñenn ñiy bind ci Xaadir yi bu ñuy bind furuuxul Xaadir yi dañ ciy limaale yoonu murit waaw loolu it am ay njuumte yu bëree yu ci am yoo xam ne téere bi occasion la woon pour ñu dellu si ci juróom-benneel bi te muy bu am solo mooy li sëñ bi doon woote lan la foofu it ñoom dañ cee def ay njuumte yu rëy xaqiqatu daawatil muridiyya waaw beneen bi xam naa ne boobu moom mën nañ ne ci téere sëñ Seexuna bi ak sëñ Xaadim ci lañ ko gën a sukkandiku mooy sëñ Tuuba taxawaayam ci jàng xam-xam ak jàngale ko
ndax tuuma yi daa bari foofu ñoom macha allah def nañ ci liggéey bu am solo boo xam ne daanaka dañoo reproduire liñ defoon rek andi ko ci biir téere bi ci mujj nag ci xaaj bu njëkk bi mooy taxawaayu sëriñ bi ci ay taalibeem taxawaayu sëriñ bi ak taalibeem ci ndigali lislaam yi waaw ndax dañu jàpp ne mouridisme day yoon woo xam ne fonkul ndigali lislaam yooyu ay misaal mi ngi fi dañ ciy tuumal sëñ bi tuuma yoo xam ne doo xam fan la tegu jàpp ne daal fonkuñ julli boo xasee jébbalu daanaka dara lépp wàcc na la boo joxee addiya dootoo joxe asaka boo war a dem màgg na nga ñëw Tuuba tuuma yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllu woowu loolu mooy xaaj bu njëkk bi rek loolu la waaw loolu misaal rek la ci xaaj bu njëkk bi xam naa buñ demoon ci xaaj bu ñaareel bi noonu lay demee kon dinañ ñëwaat léegi incha allah ci xaajum ñaareel bi ñu ñëwaat kon ci Serigne Cheikhouna rek su ko defee moom it xëy na ñu sàkku ci moom xëy na yenn ci ay exemple sëñ Cheikhouna ci xëy na téere yi Rawdu Rayaahiin yi nga xam ne yow it ni ci sëñ Abdou Lahad liggéeyee bokk nga ci ñi ci doon liggéey ci ay yenn exemple ci tuuma yooyu nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad doon wax léegi ci xëy na juzul awal bi incha allah. waaw ba mën na maa andi xëy na loo xam ne ci xaaju ñaareel bi la. waaw kay xaaju ñaareel bi ci benn tomb rek. ci benn tomb waaw. tomb bi mooy diggante sëñ bi ak tubaab bi. moom de kii nañ ci tontu ngeen ci lu xaw a seen diggante waaw. benn tomb boobu rek lu mat fukki tuuma ak juróom-ñaar ñu ngi ci. sëñ bi ak tubaab bi waaw seen diggante nu mu demee xam ne tubaab yee ko tuumaal sëñ bi. déedéet bindkat yi rek. ci bindkat yi waaw. mën naa ne rawaan daanaka lépp rawaan la. waaw ok lépp rawaan la sax daanaka. d'accord. mooy seen diggante nu mu tàmbaleeg nu mu mujjeeg nu mu doxee daal dañ ci indi yenn rek. waaw bismillah. waaye ci misaal niñ koy tënk daal ñoom dañuy wane ne sëñ bi ci njëlbeen gi dafa wonoon tubaab bi ak noonoo waaye dem na ba ci mujj gi nag mu nooy ci moom mu nooy fexe ba déggoog moom fexe ba jubóog moom di ko dabu daal. waaw ci tënk waaye loolu nag tuuma yi muy indi buñ ko xoolee ay li ñuy tudde contradiction da ciy am lool ndax day wax dara ba feneen mu wax lu ko weddi te loolu lépp li ko waral mooy wax ja ñàkk a wér a tax rek ndax wax ju wér moom ku wax fii lu wér wax feneen lu wér duñ weddente ci misaal wax na ne sëñ bi ci boppam nangu na ne bañ koy laata yóbbu Gabon nangu na ne booba doon na xiirtal ay taalibeem ci fipp moom wax na ne ci 1912 sëñ bi yónni na sëñ Mbàkke Buso ci gouverneur bu Sénégal mu wax ko ne sëñ bi nangu na ne doon na def loola waaye nag du ko defati ci misaal ngir day bëgg a wone ne kon mi ngi tàmbulee ci ak noonoo waaye ma nga mujje ci dellu ginnaaw waaye léeg-léeg fi mu lay delloo lu mel ne lettre boobu muy wax 1912 lettre boobu kii ko gouverneur bu Sénégal moo ko bind commandant bu Bawol administrateur Bawol moo ko bind te benn baat buy firi fipp amu ca amu ci te day wan ne lettre boobu buñ ci sukkandikoo dañ ciy sukkandiku xam ne sëñ bi nangu na ne doon na woote ak fipp te benn baat buy firi fipp amul ca lettre booba ku ñuy wax koor moo nekkoon administrateur Bawol moom la ko gouverneur bu Sénégal bindoon kon gis nga da lay wax dara delloo la ci fenn te boo fa delloo doo fekk loola mooy benn baat buy firi fipp newut ci wax joojee tam wax ne moom buñ ca delloo dañuy xam ne sëñ bi nangu na ne doon na dig la ñuy fipp newut fii itam mu wax ne sëñ bi am na ay lettres yu mu doon bind yu bari yoo xam ne yëpp lam cee wone rek mooy ne daa bëgg daal jàmmoo léegi waaye lettres yooyu yi muy wax yëpp benn la ci indi te dana ay lettres yu bari te benn rek la indi ba mu indi itam lii ñu wax da cee am
mooy day wax ne la lii nekk na ca te néew ci wala da koy soppi xam nga wax boo ko daggee man ngaa soppi maanaam mi lettre boobu benn bi mu ci indi te day safaanoo ak li mu bëgg a saxal mooy bi sëñ bi bind le 3 juin 1903 mooy diir biñ nekkee ci ñol-ñol yooyu ñu doon def ngir yóbbu ko gànnaar rek diggante boobu Daaru Manaan lettre boobu di 3 juin 1903 moom la joxe misaal ci lettre yi wane ne sëñ bi da doon jàmmoo mu andi ay yum tuqati ci lettre bi waaye am lum dagg loo xam ne day soppi maanaam ci misaal mu wax ko ne ko na nga xam ne kat li ma ñàkk a ñëw ndax boobu dañ koy woote ñëwut li ma ñàkk a ñëw dara waralu ko jàmm rek laa bëgg noonu rek la ko waxee nga xam noonu la taqalee wax ji jàmm rek laa bëgg te lettre bi buñ demee ba gis lettre ba waxewuñ ko noonu waxewu ko noonu sëñ bi ni mu waxee ci lettre bi daf ne ko na nga xam ne sama ñàkk a ñëw amut lu war a tax nga ñaaw njort ci man lu ko waral amut lu war a tax nga ñaaw njort ci man lu ko waral baye boo nga rafet njort ci man ndax man kat lenn rek laay sàkku ci yàlla lenn rek laay sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy kenn moom la ñëpp jublu mooy ki nga xam ne jurut kenn juru ko lenn laay sàkku ci moom te mooy jàmm gis nga gis nga lam dagg lépp daan na jàmm rek laa bëgg nga xam ne kon day mel ne seen diggante la te fekk moom ci yàlla la koy yàlla la wax ne jàmm rek la bëgg ci moom ak jaamu ko jaamu goo xam da koy teg ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ba tey ci lettre boobu mu andi ci ne maa ngi sàkku nga bañ a dëggal kenn kuy wax ci man lu bon bul gëm daal nga bañ a gëm kenn kuy wax ci man lu bon ndax samay wax ak samay jëf duñu wuute te jéggal naa la yàgg ñi lay jàppale loolu tam dagg na ko ndax sëñ bi dane ko sama bataaxel bii nag boo ko gisee na nga xam bi sama bataaxel bii ma bind ci sama loxo boo ko gisee na sa xel dal te bul geestu kuy yàq suñu diggante ku la wax ne dama wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxul dëgg ku la wax ne damaa wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxul dëgg ndax man maa ngi ciy sant yàlla awma aajo ci lu dul topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek mooy sama aajo ci loo xam ne lu yàlla la ci man noonu loolu la sëñ bi wax mu dagg ko moom itam ne le loolu ci ay dagg la waaye li mu wax ne lettre boobu day wone ne sëñ bi da ci jébbulu daal ci waxin da ciy jébbulu day bëgg ñu jéggal ko nangam loolu li safaanoog moom lool mooy lim ne ko jéggal naa la yow ak ñi lay jàppale jéggal naa la xam nga ki naan jéggal naa la maanaam li mu wax bu amoon moom mooy jéggalu bu fekkee ne moom daa bëgg day nooyal day bëgg a déggoo day bëgg a juboo kon moom mooy jéggalu waaye nag ku jéggal naa la ki naan jéggal naa la nag normalement nekkul ci position de faiblesse loolu misaal la ci yooyu ñuy indi di la tuddal fuñ ko delloo te boo fa delloo du demee noonu dëgg du demee noonu wax na ne bi sëñ bi nekk ci yéen xam nañ ne booba moom fekk na mu juboo ak tubaab bi ànd ak moom fekk nañ mu ànd ak tubaab bi mu juboo ak tubaab bi mu nekk ci yéen loolu la wax waaye waxul nag lenn luy firndeel loolu waxu ko da ko wax noonu rek jàll xanaa lim ne da koy firndeel moom safaan bi la ndax dafa wax ne loolu moo tax ba ñu mujj ne ñi nga xam ne sëriñi naari gànnaar yi ñoo leen di yónni ci yéen sax
dañ leen di contrôler ni ñuy contrôler ñi ci des loolu dàqantewut boo ne fa fekk ni juboo nañ déggoo nañ ba noppi ñuy gën a taral contrôle ci nga jubóol kay xanaa da ngay gën a wàññi contrôle xanaa dañ naan koy contrôle yi ñu doon def dañ koy wàññi dañ koy woyefal waaw waaye dañ koy yokk waaw te dañ ko yokk nee na dañuy yokk contrôle ndax contrôle bi xëy na daa yemoon ci sénégalais yi léegi nag ñi naari gànnaar yi yebal sax léegi dañ ciy bokk te neen booba biñ juboo la biñ déggoo la mu waxaat na ci 1910 itam lu doy waar la lii moom tubaab yee ko sos sos gi ma doon wax léegi ne bëgg nañoo soppiwu doxin te bëgguñoo nangu nañoo juumoon dañoo sos document buñ tuddee fatwa bu Ahmadou Bamba noonu lañ ko tuddee waaye document boobu français kese la français kese ci am rawaan ci boppam loolu la wax daane seet naa seet gisuma cosaan dafa amut document français kese la xamuñ ku ko bind xamuñ ku ko kii cosaan la ñëwut fenn ba noppi mu bëggee sukkandiku kii ne sëñ bi bind na di woote ñu jàppale tubaab bi nangul ko ndax loolu moo ne ci document bi loolu ci nekk di wone njariñul tubaab bi jàmm ji mu fi indi nangam kon nañ ko war a ànd ak moom jàppale ko nangam te loolu dañ ko sos moom ndax amut lenn loo xam ne luy firndeel la ci moom la jóge léegi waxoon na ne céyeen fekk na sëñ bi jubóog tubaab bi maroo ak tubaab bi ba noppi waxaat fii ne bi sëñ bi ñëwee njaareem nag la tàmbalee seet yoon wi muy jaar ba mën a jubóog tubaab bi te nee na céyeen fekkoon nañ jubóo ba noppi xam nga waaw ba tey wax na ne te da ko jële ci lu tubaab bi sos moom it da ko jële ci lu tubaab bi sos ndax dañoo wax ne ab rapport la bu ñu def 10 février 1913 wax ca ne sëñ bi daal mi ngi yittewoo jubóog noonu ba sax biñ sàkkoo ci moom ay soldaar dañu ko jox te fekk magi taalibe yi sax ànduñ ci rawaan andee ko noonu nangoo ko noonu te sëñ Bassirou mi nga xam da koo fekkee lam nettali wuute nag loolu te ne Blaise Diagne mi jiite woon délégation bi ñëwee ca sëñ ba wax ak moom sëñ bi da leen a yebal ñu waxtaan ak magi taalibe yi waxtaan ñoom ba juboo ci ñu wéyal ko bokk na ci ngir wane ne juboo woon nañ ñu ne sëñ bi bu bëggee dem Touba daal dañ ko koy nangul ci lu yomb may ko mu am fa ñaari weer wala ñaari weer rawaan wax loolu te li sax mooy sëñ bi musta ñëwaat Touba mu ngoog musta ñëwaat Touba loolu Omar Ba mii nekk archiviste bi mu andee bataaxal bi nga xam ne rek sëñ bi ñoo ko bind doon sàkku ñu may ko mu dem Touba ñoom ñoo bind ab lettre maam Thierno maam Cheikh Anta sëñ Balla Coro sëñ Massamba ñoo bindu lettre ci 29 octobre 1921 di sàkku ci gouverneur mu may sëñ mu dem Touba wax nañ ko ne ko dig nañ ko lu yàgg te mayuñ na ko ñu ne xëy na rawaan dafa sukkandiku ci benn lettre boo xam ne gouverneur moo ko bindoon administrateur bi di ko wax ne jàpp naa ne war naa mën a nekk bu Ahmadou Bamba bëggee dem Touba nu may ko mu dem fa am fa weer wala ñaari weer nga xam danaan ko jàpp naa ne war naa mën a nekk waaye nekkul benn yoon sëñ Mbàkke Buso nee na nekkul benn yoon
bi fi Maam Mor Jaara jógee sax bañ may ko mu dem fa ngir toppatoo ginnaawam sax ba muy laata sori dañ koo dëpp nga xam ne àggut ba tey bokk na ci li mu wax moom rawaan ba tey ne sëñ bi mu bëggee tabax jumaay Tuuba ba sàkku ci ndigal nanguluñ ko ba ni mu fi jógee ba tey dàqonte woon nag jubóo gi jubóog moom dàqonte woon ak jubóog gi moo xam ne ba mu nekk ci yéen fekk nañ jubóo waaye mu dem ba 1925 sàkku ñu sàkku tabax jumaa Tuuba nanguluñ ko ba ginnaaw bi mu fi jógee ba sëñ Modou Moussa nekk fi lañ ko door a nangul loolu la wax muy safaan te li wér mooy nangul nañ ko sëñ bi bi mu ko sàkkoo ci 18 novembre 1925 ci la ko sàkku waaye ci avril 1926 nangul nañ ko waaw mooy sàkku ko waaye nangul nañ ko ci avril 1926 bañ engagé entrepreneur ba tàmbali liggéey bi ba sëñ Fallou mi ci bokk ba sëñ Fallou nettali sëñ Fallou mi ci amoon luñ ko ca sant nettali na lañ ko ca sant lépp nettali na ko mu ne ci enregistrement yi fi nekk ba na gëni Jolof numéro 5 bi nga xam ne moo waral problème mu tëlëre nga xam ne ci la ñu piégé nga xam ne ci la ñu fexe ba liñ dajale woon lépp ci xaalis seey ci indemnité yaag yooyu yëpp loolu la nekk ak nag li mujj li mooy xasida googu ñuy wax Bouchra nga xam ne moom it dañ ko takkal loolu moom docteur Mouhamadou Mokhtar Dieye moo ko andi. day mel ne am na ñaari wala ñett xasida yoo xam ne dañuy saxal ne. waaw ko bind ngir. waaw Bouchra gi daal ak li ñuy wax madame Ponti waaw ñaar yooyu waaye madame Ponti moom mu doon daal kii waaye Bouchra ji. waaye lu mën di xew. benn keneen a ko def ñoom ñu taxal ko sëñ bi ba tey ngir li ma doon wax rek ngir bëgg a wane ne sëñ bi moo dellu ginnaaw waaye ñoom delluwuñ ginnaaw tubaab bi waaye am na ñu ko wax am na ñu wax ne xam nañ ku ko def keneen ku dul sëñ bi ndax xalaat yooyu moom am na ñu ko amoon ci mag ñi xalaatu ne tubaab bi lu néew moo tane li fi nekkoon daal ñoom loolu lañ daal moo tane li fi nekkoon wala moo gën li fi nekkoon. kon day mel ne andil na leen jàmm andil na leen nang andil na am na ñoo xam ne noonu lañ ko gisee woon daan ko wax ñàkkul kenn ca ñooñu bu fekkee moo ko def ñu taxal ko sëñ bi nag ngir wane sëñ bi dellu ginnaaw wala sax ñu defal ko seen bopp ngir taxal ko waaye ñi nga xam ne dañuy xam wax te am na ñu ci gëstu tontu ko sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Cheikh Fati Fall tontu na ko tas ko. ma rawtor yaa xëy ci Abdoulaye Xadim Rasul yi tontu nañ ko sëñ Xadim Lo docteur Xadim Lo tontu na ko nañ ko tontu yoo xam ne tontu yi xam-xam la wane ne lii du waxi sëñ bi waaw lennam du ko yem ci lenn daal léegi nag buñ boolee loolu lépp rek mooy ci liñ bëgg a wax ne diggante sëñ bi ak tubaab bi noonu la demee sëñ bi daa jóge woon xeex ak woote fipp dem ba xam ne munte wéy nag mu nooyal dellu ginnaaw loolu tubaab bi seen bopp ñoom ñoo dellu ginnaaw ngir ñoom lañ jiitaloon ci ne sëñ bi nguur lay wut ak mbooloo dem nañ ba mënuñoo wéy ca loola mënuñoo andi lu koy firndeel ñu dellu ginnaaw te nag amuñ wooyee fukk nangu ne ñoom ñoo dellu ginnaaw te dellu ginnaaw gi li ko waral mooy William Ponty biñ ko defee gouverneur général 1908 la foog naa ba 1915 moo nekk gouverneur général moom bi mu ñëwee moo teg politique bu bees ne nañ soppi nit ñi doxee ak sëriñ si nañuy maslaa ak sëriñ si nañ leen di yolomal
William Ponty bi mu nekkee gouverneur général moom moo teg politique bu bees boo xam ne dane niñ daan doxaleeg sëñ bi sëriñ si nañ ko woyefal nañ leen yolomalal mbir yi yu bari yuñ jàppoon ñàkk xam seeni wax laak yu mel noonu waaye du dëgg-dëgg lu nekk ci ñoom William Ponty moomu politique boobu mu tëral moo jur nag ñu tey moo jur ñu yebal Antoine Lacèze def ko administrateur Diourbel ñaari at yoo xam ne yitte mooy xam dëgg nag sëñ bi mu def fa ñaari at yu ma sëkk bi mu noppee def rapport boo xam ne cee leen waxee ne niñ jàppe woon sëñ bi du noona mbirum àddina mësu koo yitteel nim nekkeek nun noonu la nekkee woon ak buur ya fi nekkoon ba ñu laata ñëw noonu la nekkoon ñoom Alburi ñoom Lat Joor ñoom itam nii nu ñaayoon njort ci moom ci njëlbeen gi noonu la ñaayoon njort ci moom ci njëlbeen gi waaye bañ demee ba xam mbiram lañ ko jàmmal wax ne képp ku ko jàppee ku bëgg àddina wala ku bëgg mbooloo wala ku kii rek yaa gën a am na nu mu ko tuddee yaa gën a yaa nit ki gën a maandoo di ko daal nit gën a mat ki gën a maandoo di ko mais ku jàppi sëñ bii koo xam ne àddina di ko tax a jóg loola moo soppi seen doxin moo tax foofa la seen taxawaay tàmbalee soppi ñu boole ko ci conseil consultatif bi jox ko légion d'honneur yooyu yëpp ci lépp seen kii soppi ko waaye nag amuñ wooyee fukk wane ne nun noo dem ba xam ne nii la ñu doxee nii bëgg ko tuumaal moom ñi nga xam ne itam xëy na am na jeneen yitte ñoom it leneen luñ bëgg ñoom it daal di wéeru ca loola rek bëgg a saxal loolu sëñ jiile leer na jërëjëf sëñ Cheikhouna sëñ Khadim waaw sëñ Cheikhouna kon nga tàmbali ko rek surtout nag man bi ma ci gën a yor mooy xasida yooyu nga xam ne day mel ne buñ xoolee lu mel ne busra bi sax mel na ne xaw nañoo rëcc ba fi ne boo xoolee yenn ci diiwaan yi nga xam ne ci liggéeyu Sëñ Abdou Lahad yi la woon am na ci boo xam ne fi ne mën nga ko caa fekk su boobaa nag yooyu yëpp nag day laaj ay liggéey yoo xam ne waaw dafa am ci tuuma yi ak njaxas liñ ci fésal nii tudd ko mooy li nga xam ne ñi bitti yoo ko def waaw waaye am na loo xam ne junj lañ ko ci tontu lii loo xam ne c'est ñu interne bokk ci biir yoon wi ñoo ko def te ba léegi dañ ci génération yi ñëw parce que ku mel ni kii Ablaye Wade kenn ku ne xam ne nee na murid la waaw te jóg noonu waaw ci lu wér am na ay njuumte yoo xam ne ni ngi seeni ko def téere ci di ñu interprété lu baax ndeysaan te amaana lu baax lañ ciy jublu lu baax lañ ci jublu am na ñeneen ci suñu génération bi waaw ok tudd ay tur ñoo xam ne loolu daal na leen li ko waral nag ak càggante lañ ko mën a jàpp parce que dañoo bëgg a bind ci biir yoon wi ndax ci la ñu bokk te ni borom xam-xam bu war a bind ci lu mu bokk war a def mooy dem ci source yi buñ ci mënta am accès itam ndax dégg ñu arab barrière linguistique ñu jaar ci ñi dégg ñooñu ne leen lii ak lii kat dama cee bëgg a bind ngeen génneel ma li ci sëñ bi wax mais loolu defuñu ko dañoo jàpp ne ñoom ci yoon wi lañ juddoo kenn waru leen koo gën a xam jël nag li ñuy gis ci biti ak pratique bi ñuy gis di ko fiiree yoon wi yéen ju sell lañ ci am mais day dokki njuumte loolu mooy même ñi mujj dañ koy def loolu sax moo ñu yóbbee fële ca Masalikul Jinaan ci yoon wi ñu xalaat ne organiser wa loo xam ne ñi nga xam ne dañuy doomi yoon wi te bëgg cee bind outiller leen fexe ba waajal leen ba nga xam ne bu ñuy bindati maanaam danañ mën a dellu directement ci li nga xam ne mooy bindum sëñ bi muy yoo xam ne tey ni mu ko waxee yu doy waar la te boo ko seetee xam nga fan yii dem maa ngi ciy tontu sax ci benn loo xam ne tontu naa ci fii ci téere yu bari sëñ Basiiru tontu na ci benn escalier boo xam ne fan yi maa ngi dégg ay journalistes yi ñu ne ñu ngi koy wax bi ma waxee fee ñu ne ma fan yi ñaari ci posé woon ci muy sëriñ bi moo ñaan moom moo wax ne dafa bëgg génn liggéeyali boromam lu mu jaayante ak boromam la jënd gi
ñi wax nag ba noppi lan moo waral ne muy wëlbatikuwaat génn gi mu di ko jàppe ak tooñ xam nga tey boo demee tey ci mbind yi da ngay fekk muy am na foo xam ne xam nga moo wax ne bàyyaatu xayral mursalina bi tirab naawina hijratan wa nasran kasihab jaayante na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay goo xam ne la mu aajiroo na yey ànd nag yonent bi jublu woon ca loola ak ansaar ya laa ci jublu ba noppi wëlbatikuwaat bindaat ne zalamtumu abdallazi la yantaqim li nafsi ibu jaidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa xaasawul bala xam nga loolu sëñ Basiiru leeral na ko maanaa bi muy wax li gën a tumuranke ca lii mooy génnuk sëñ bi foofu leeral nañ fi ñun ci biñ koy kii ne sëriñ bi ci boppam du caa génne génn gi mais génn wiin wi génn giñ ko génne tuumaal ko ci ne moom dafa bëgg na andi trouble ci biir réew mi ci andi guerre boo xam ne tey jihaad joo xam ne tey fitne la bëgg na andi ci réew mi ci moment boo xam ne sëñ bi ci boppam bi mu jógee li mu déclaré mooy wabiyee jaddidi sabil bila idan aw alami bii xanina lil jinaan an xazwatin bi ilana faaba muy contradiction lim la wax man kat maa ngi ñaan yeesalaat sunna rasulullahi waaye ci loo xam ne nag du andi ak noono sama diggante ak kenn du andi lenn luy xuri wala luy mettital kenn ñaan naa sunu borom itam mu may ma ci daraje yonent bi liggéey bii ma def ko ta xaswa du am waaye itam nag doye dal sama bopp ak nangu lu ma wërta nangu muy xëwaan ji lay tee ma xeex nag mooy na nekk conviction bu ma am ci ne yoon wii moom moo gën waaye du doon loo xam ne damaa nangu lu ma wërta nangu mooy waan awaan ji mu wax ne bi ilana faaba zaman maa ngi ñaan maanaa ci sama liggéey bii réew mi amee ci stabilité faaba zaman waaw kooku xam nga kon ku koo xam ne moom te lii ci départ bi la ko def bokkut ak sax yaa jumlatan bi parce que ci li ci jës bu la kenn ku ne xam ne loolu kon ci njëlbéen ga la loolu kon bu fekkee ki ku def lii ba noppi doxe noonu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo tuub ñëw ci moom dafa symboliser loolu jël ngànnaay yañ indi jox ko lu cay bant dañ ko def mat yóbbu ca daara ja pour mu wane jàngale lépp lu ca nekk feer ñu ne nañ ko transféré mu nekk ay ileer wala ay kii loola muy signe bu am solo léegi nag loolu ku def loolu na nga wëlbatiku nag tuumaal ko kon li nga xam ne moom lay condamné mooy façon bi nga xam ne génne giñ ko génne ci loo xam ne ci ay tuuma la teg jaarale ko ci ay natt yu bari nda yéene gi génn gi liggéeyali boromam nga xam ne moom maanaam ni ko góor yàlla yi defee loolu ab waaw waaye lii da koo defewul ci waaw nga xam ne foofu la sëñ Basiru leeral na ko foofu sëñ bi itam bindi sëñ bi leeral ko ci boppam muy façon biñ ko li mu kee du jëmmi génn gi waaye manière biñ ko defee ak tuuma yi nga xam ne moo ca teg ak biñ ko génnee lañ ko teg ci ay natt yu metti donc yooyu yëpp nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la waaye njëlbéen gi rek di ko sëñ Cheikhouna ak sëñ Abdou Lahad waxee muy dafa am loo xam ne noonu démb yi ba tey ñoom ñooy ñu fi jugutal te la nga xam ne dañ ko saxalan dara lu koy weddi duñ ko bëgg a andi lañ weddi wa nit dara lu ko dëggal duñ ko bëgg a andi yàlla nag dafa dogal tawfiixi sëriñ bi moom comme liñ doon wax ci biñ ko tontoo mooy lépp loo xam ne tuuma juñ ko teg la
maanaam waxi sëriñ bi da koy dindi jëfi sëñ bi dindi ko ndax sëñ bi ku constat la ay waxam dafa dàqonte wu tëg ak ay jëfam te lam waxan kenn ku ne xam na ne mbir mi bu fekkante ne sëñ bi daa yam ci boppam waaye li ñu war a laaj mooy taalibe murid yi niñ mel ci sëriñ bi ak li leen sëñ bi jaral ñu leen tiimal sax ci ak fanatisme goo xam ne tey mbirum sëñ bi ak loolu jaral na leen seen bakkan waaye lan moo tax sëñ bi ni mu toll ci woon ñu ne ko coppet génne yóbbu ko ñi ko génne woon nekk ci biir réew mi di circuler te boobu muy dellu si benn koo xam ne tey xool na ab tubaab am ci en ba jaay ko ba kanam benn instant bu mel noonu amu ci te ñu ngi woon di dugg foofu yor seen sib di rëbb di jaxasoo di wàcc di naan ndox mais kenn mës naa dégg lool muy ni mu leen yare ñu topp ko ca loola ba nga xam ne te mboolem révolutionnaire yi nga xam ne def nañ leen lu mel nii tey am na ñenn ci seen kii yoo xam ne dañoo sañ ko fu bari ñoo xam ne leen a jaay seen bakkan donte dañ caa faatu mais tey sëñ bi lim dem ba génn lépp tubaab yi nekk fi nekk minorité di circuler kenn mënta wax ne enregistré nañ benn incident boo xam ne bu am parce que loola ca la leen yar te xam nañu it fee mu dem les sabab la ca waaye itam moom dafay dem di liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye façon bi ñu ko defee nag loolu la li nga xam ne it moom la suñ seexu naa mujjee wax léegi nit ki nan ngay waxee ne juboo na ak yóbbu nga gànnaar jàmm tàmbali fa am la nga ko doon bañal mu gën a raw nit ña di ko fa fekk ña fa nekk di bàyyi lañ nekkan di ko fekk si nga ñëw ci yéen jafe ne kat boo ko isolé fee ak condition ya nga ca teg loola saafaru nga ne kon naa ko andi fi nga xam ne tey mission du mën a jàll ndax ay taax lay doon yoo xam ne duñ fi mën a yare lam fa nekk lépp iqaama jabriya la résidence boo xam ne mayoo ko mu kii kooku nga bëgg a wax ne damaa jubboo ak moom te yow teggiwoo sa tànk ci li nga doon def ba mu génn àdduna xam nga loolu waxuma sax mbind waaye seen jëf boo ko weddi ndax kay xanaa bu doon loolu kay buñ ne woon kat xëyee dañ kat libéré ko mu dem Touba toppatuñ ko dara nangam yoo mais boobu muy génn àdduna ci loolu la nekk kooku xam nga seen wér waaye ba léegi noon yi ñi ngi continuer di bind su ko defee ñaar yooyu yëpp nag dafa aju ay taxawaay ñu nekk ci biir di wax ci bëgg a bind ci sëriñ bi te nañ waajale seen bopp defuñu ko ñooñu bari na ay njuumte yoo xam ne ñoo ubbil buntu ñu bari niki nga xamee ne it ñiy wax te loolu moo bari lool léegi te sëñ bi moom loolee moo waxan ba léegi tey xat talabo mulkal bilaadi wa taxaw wa aksaro fii alfasada wa baxaw xamoo bi saddin an sabilillahi wa bi mukabatati ahlillahi waaye xoolal raaman xifaada diinina al islam bil kaydi wal ixraaji wal kalaam ñett yooyu kaydi ixraaj kalaam loolu moo fi dese li ñuy waxtaane lépp lu mu doon kalaam ixraaj génne ko isolé ko ci terrain d'influence am wëlbati ko nag kalaam di bind di sos kalaam moomu nag ba léegi lii lépp ci kalaam la waaye lépp ci kalaam la su ko defee nag boobaa taxawaay yi rek mooy yi ci am solo mooy bañ koo tontu ci xulo bañ a tontu ci andi xam-xam muy lu ñu wax nga daj ji ci argument yoo xam ne argument scientifique lay doon xam-xam bu leer lay doon loolu rek la su ko defee itam may ñaan rek sama bokki murid itam ñoom it ñu dalal seen xel am ci yu bari xam ne it nag lu yàlla mayul boppam mayul ko rasulullah yi ci boppam wax dëgg yàlla kuñ ko xañ itam wër laa mbir dëgg la macha allah waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari lii ñuy wax ci gàddaayu sëriñ bi gii bëgg a waree ne ndax ay contradiction amu ci moom la ñu wax ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom ba ko digal mu gàddaay gi ndigal la ci am lee da ko kii ak
matuwaay ya ñu jàpp ne waaw di wane ne est-ce que la même chose fanaan yëmu def fanaan ci xuntuma yëpp ay kii yëpp dañuy wane ne loolu ñi ko bëgg a interpréter naneen laneen lañ ko firee ak daw lañ ko firee loolu naka yooyu yëpp loolu lay am naka lu bëree bëri yonent bi sallallahu même stratégie yooyu mu doon def ci digganteem ak ñooñu nga xam ne dañoo dugg ci biir islam ñenn ñi muy jël ci ñoom même ci biir mustasi xool ci nga ni ñuy interpréter loola te itam nii ñu infiltré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme yonent bi isaa jaa akal munafiqun ba mu ci tegee wa isaa ra'aytum tu'jibuka ajzaamuhum wa in yaqulu tasma li xawlihim waaw comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko boromam la ko kat fii sa madinatu munawwara rek société bi ko gaay góor bak seytaane maanaam infiltré na fi ay ñoo xam ne ñi ngi ànd ak yow ci jàkk ji di julli di ànd ak yow ci xare yi di def lépp te itam ku ci wax rek ku ci taxaw rek la muy wane ak la muy wax ton jibu ka way saara itam dëgg leen di déglu est-ce que benn aaya wàccaagoon na ne ko diw ak diwa ba yonent bi jógee na fi benn aaya bu ñëw ne diw ak diwa amul est-ce que yonent bi génn na ne diw ak diwa ñooñee nag ña nga doon continuer di lu bëree bëri loo xam ne tey lu yàqu wala lu bon ci ay addis yu ñu sos ak ay yëf yaan du ñooñaa waaye loolee itam daa am comme yonent bi lañu infiltré ci ay nit sëriñ bi itam da ngay xam ne moom it mën nañoo infiltré ñoo xam ne sax dañuy wane ne ay taalibe lañ nekk ci biir te lu bëree bëri ñoo koy bind ñoo koy wax di sos di wax parce que lu yonent bi muccul bu ci kenn jàpp ne mën nga caa mucc waaw parce que lépp lu ñu teg sëriñ bi rek ci ay tuuma ak interpréter ay waxam teg nañ lu ko ëpp ki mu doon liggéeyal muy rasulullah ba léegi loolu kon du fi jeg waaye rek te loolu tigtalewut nag dañuy toog matuwaay yi ñu war a jël yëpp dañ koy jël li ñu war a wax lépp ñu wax ko waaye xam ne nag lu yàlla jëmbalewul rasulullah yi daal bu nuyoo kër sëriñ bi am fii dañuy xam ne loolu ba tey day wane rek daraja ak bàqaame bi sëriñ bi am mooy mucc ci tuuma ak ñu di la sosal ak interpréter say wax yàlla sax ay interpréter gis nga alxuraanam ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu góor yàlla yëkku jiitu woon yëpp noonu waaw bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. docteur loolu moom doon na jàng soññe bu am solo la kon sëñ Abdou Lahad dañuy daal di mel na ne waxtu wi jeex na waaye comme sëñ Cheikhouna wax na lu bari ci ñaareelu xaaju subahaat bi loolu moom lu am solo su ko defee yow kon xëy na fi ñuy tëjee kàddu geeg yow rek mooy boo commenté fi sëñ Xaadim mujjee waaye it yii ngeen taxaw liggéey bi ngeen taxaw nii dafa mel ne nag forme bi day soppiku léegi jëm ci média ak ci technologie de l'information et de la communication loolu it taxawaay biñ ci war a am rawatina ndaw ñi sëñ Abdou Lahad xam naa soxla woon nañ ci say conseil incha allah bismillah ay ja bis waaw mën ngaa tàmbalee foofu daal di cof ci sëñ Xaadim fi mu kiyee tëjee ko foofu waaw waaw rapport bi li muy ñoom ñooy wax waaye amuñu sax maanu teg déglu ko déglu ko waxam waaw leer moo ko wax waaye rapport bañ defal seen buy wartul sëñ sax ñëwu ci dañoo wax rek dañu lépp ci ay yor ak doon lu suuf wallaay léegi nag liggéey bi dëgg la day wéy man jàpp naa sax daa war a wéy ci wàll yëpp ndax catégorisation bi ñu defoon mooy ñenn ñi ngi bind di def ay thèse ñenn ñi bind ay téere ñenn ñi bind article ñenn ñi di wax ci réseaux sociaux yi
yaakaar naa ci wàll yëpp la war a jëm sax waaye rawatina nag jamono ji xam naa nit ñi kàddu lañ gën a mën a bàyyi xel ci mbind ko moo tax foofu liggéey bu am solo la bu ñu war a wéyal xanaa dama bëggoon rek waaw joxe yenn misaal it ci li nekk ci téere yi ndax ci jusu saani bi waaw ci ñaari jus yëpp yëpp ci am solo ndax ay tuuma la yoo xam ne waaw boo xoolee Paul Marty mi ñu doon wax sànq ci téereem boobu ci page 263 mi ngi metti lu ne murid yi moom taalibe yi murid yi jàmm dina leen jafe ci àddina li leen xañ jàmm it du dara lu dul seeni sëriñ ñoo leen sëf luñ attanut di leen jëfandikoo comme ni ñuy jëfandikoo ak jur luñ am ñu jël ko te nee na lii yéeme mooy taalibe yi dañoo nangu loolu ci seen de suula loolu wax ju kii maane la waaye bu doon Paul Marty rek ko wax nga ne stand waaye ñeneen ñi dañ ko reprendre ku mel ne Mokhtar Gueye daf ne li ñuy tuddee philosophie xidma nga xam ne nun daanaka ci la ñu réaliser lu ñu réaliser mu ne ci philosophie boobu ci la sëriñu murid yi tabaxe yoonal daal exploiter taalibe yi ni mu leen neexee di leen exploiter ci seen i tool di leen exploiter ci seen i daayira di leen exploiter ci seen i màggal di leen exploiter ci addiya yi joxe lii Mokhtar Gueye moo koy wax ni nga gis loolu mu mel na ñoom liñ bëgg a wax rek mooy xidma bi nga xam ne moom la yoon wi ràññee ko niñ ko gisee mooy benn jumtuwaay d'exploitation maanaam benn mécanisme d'exploitation rek lañ ko gisee leneen li mooy Paul Marty mi ngi wax ne ab murit bu xasee jébbulu daanaka lépp lu ko waroon ci ay faratay diine da koy teggi ko lépp lu lislaam santaane ci ay farata dootu ko war duutu julli duutu woor duutu bàyyi xel sax yu bëree bëri maanaam duutu jomb dara lépp loo gis ci àddina rek dagan na murit feeg daal mi ngi nekk ab taalibe ndax nee na sellaayu sëñ beeg barkeem lu mën a def ci ay bàkkaar dina ko far lii Paul Marty moo ko wax ci ab téeram ñeneen ñi fekk si ko ci ku mel ne Mokhtar Gueye mi ma la wax nee na yoonu murid ñu ngi ko tabax ci gëm te gëm mu daal booy jëfe ndigalu sëñ bi doo xool doo xalaat lim lay digal xelu na xel nangu na ko nanguwu ko loolu doo ko xool nee na ci loolu lañu seetloo ne murid yi ci seen bopp sax ñooy teggil seen bopp njàngaleem diine ak i santaaneem ñoo teggil seen bopp it lépp luy bàkkaar maanaam bañuñu dara ndax lépp luñ dugg jàpp nañ ne liggéey gi ñuy liggéeyal sëñ bi dina leen faral bàkkaar yooyu loolu kon moom tim moo ko wax mbir yi di ay mbir yu doy waar fikra boo xasee jébbalu rek dara waratu la bàkkaar it amatoo ko loolu ñoom ñëpp dañoo maase di ci wax te Paul Marty moo leen ko jàngal ñoom ñëpp ci moom ndax moom moo ne it ab taalibe bu xasee jébbalu rek lépp lu ñuy tere dagan na ko moo ko wax moom ti dégg nga waaw kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ci des yaakaar nañ sëñ Cheikh naa jaar nañ ndax dañoo wax ne Mouridiya yoon la woo xam ne dañ ko tabax ci maanaam désobéissance civile maanaam daanaka tàqale njaboot yi daal nee nañ ci loolu lañ ko tabax ci moom Paul Marty wax loolu te loolu ñun ñëpp ñu xam ne ay sos la dara weru ci dem na bay wax ne sax muridee day mel ne diine ju bees la joo xam ne l'islam la ci kaw waaye boo ko càmbaree ci biir daanaka nag aaday nit ku ñuul la rek aaday nit ku ñuul la waaw loolu moom moo ko waaw moo ko wax moom tim ñu bari dikkaat yi kon yooyu yan la rek ci ay misaal yi tuuma yoo xam ne mi ngi ci téere yi yooyu nag yaakaar naa ne liñ ciy def ci jéem koo leeral ci biir téere bi yoon wu leer lañ ci jaar
te jàpp nañ ne liggéey la boo xam ne ab tàmbali la rek daa war a wéy ngir teggi tuuma yu mel noonu ndax day nuru lu simple waaye day mel ne ci ruuxu tariqa bi la tuuma yi may wax ci ruuxu tariqal muridiyya la bu ñuy wax tariqal muridiyya yaakaar naa ne lislaam akum jàngaleem ak topp ndigalu lislaam yi moytu ay tereem mooy ruuxu tariqal muridiyya kon buñ koy jam ci wane ne képp ku jébbul loola tegeeku na la loola neex def loolu yaakaar naa ne lu mat a taxaw la ay yoon yoon. macha allah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad kon mel na ne tontu yi leer na te am na solo xam naa jataay bi sax donte yàgg na lool waaye nañ jàpp ne waxuñ ci sax maanaam daanaka genn wàllaat gi su ko defee kon dañuy daal di tëj jataay bi rek tàmbalewaat ci sëñ Cheikhouna joxaat ko kàddu gi ñëwaat ci sëñ Xaadim moom it incha allah kon sëñ Cheikhouna ñu jox kàddu tàggatoo gi rek bismillah. waaw xam naa damay mottali rek lu aju jël li ñu doon wax diggante sëñ bi ak tubaab bi. ok waaw ba tey waaw. wax dëgg-dëgg lan la woon. lan la woon mooy tubaab bi ci ay 1885 jamono yooyu la conférence de Berlin ginnaawam booba fekk na tubaab bi ci Sénégal ñu yilif ko ci wàllu politique waaye nangu nañu réew mi moom. ok ñu tuddee ko pacification dañu wax ne booba mat na pacification mat na mooy nangu nañu réew mi kenn koy taxaw di bañ ñu nangu jëmmi réew mi jox ko moom amatu léegi li des mooy assimilation. macha allah mooy jëm nag ci xeli nit ñi ak seeni xol jéem koo not nañ suuf si mat na léegi nag not xel yi ak xol yi moo ci sës loolu ñu ko tàmbali ci jamono yooyu 85 sëñ bi jamono yooyu la tàmbali bu wootee moom it 85 83 xam nga ci la woote waaw ne yëmatut jàngale rek ca Mbàkke Kajoor te dafa wax ne moom jàmmaarloom ci xam-xam ak ragal yàlla la koy defee jàmmaarloo gu lu muy jàmmaarloo wut ngir ñu bañ a nangu réew mi nangu nañ ko waaye day jàmmaarloo ngir ñu bañ a nangu xel yi ak xol yi moo tax mu jëmee ko ci xel yi ak xol yi xam-xam bi ci xel yi da doon sauver xel yi ragal yàlla gi ci xol yi macha allah ñaar yooyu kon dëgg-dëgg loolu moo leen jotale moo ñoom àgg nañ fu ñu bëgg a jëmee ci xel yi ak xol yi gis nañ ko boo dox seen digganteeg loolu rek la. kon ma nees naa wax ne sëñ bi ak tubaab bi kon amoon na problème. bu wér boobu la. ok waaye boobu la. ok boobu la mooy jóg nañ jëm ci xol yi nit ñi ak seeni xel. xam nga ñaare dañuy faral di tudd rek. raj yi nga ak rambaaj yi dox ci diggante sëñ bi ak tubaab bi kese ba mel ne sëñ bi ak tubaab bi amuñ benn jafe-jafe. am nañ ko wér. am nañ ko ok. am nañ ko waaye loolu tubaab bi du ko wax. du ko wax. dëgg la ndax du wax ne kii li ma bëgg ci yéen la lay jéem a fang. muy nangu seen xel ak seeni xol. macha allah. li koy wane mooy rapportu Leclerc. te Merlin jël ko def ko rapport am moom it ba ci conseil privé bi 5 septembre bi rapport boobu lañ présenté conseil bi ci lañ sukkandiku ba génnee sëñ bi. dëgg la te mooy lépp ay tuuma yi dajale ngànnaay jéem a dal suñ kaw yu mel noonu. loolu moo ca nekk. waaye gis nga rapport yi ñu daan defaat di ko jàllale ci seeni kilifa xam nga rapport boobu day yaatu détaillé. waaye danañ àgg foo xam ne dañuy tënk àggaat fu gën a kawe ñu gën a tënk fu gën a kawe ñu gën a tënk waaye boo ko toppee ci tënk-tënk yooyu am na ci bu ñuy tënk boo xam ne dañ ne Ahmadou Bamba dañ koo génne ngir ab diir boo xam ne lim doon woote fii dana dal. ab diir boo xam ne. lim doon woote mooy yoon wi. waaw lim doon woote fii dana dal daal dana naax saay daal. nga xam ne kon dëgg-dëgg du lañ ko doon tuumal xam ne ñi amut. wér na. waaye dëgg-dëgg lii la léegi nag duñ ko wax. ci kaw. waaye seen kilifa yi ci kaw bu ñu waree tënk loolu la ñuy wax. ba muy jógee Gabon ñu koy delloosi. bato ba mu dugg. fañ bind ñeneen ci bato bi. waaye dañ koy bind lim doon.
dañ ne Ahmadou Bamba détenu politique détenu politique. loolu lañ bind. détenu politique mooy kon kuy xeex ak kuy kii waaye ay xalaat la ci xalaat lañ ko jàppee. loolu lañ bind. kon loolu moo wér kon loolu dëgg mooy li leen jotale. te xam nañ ko loolooy problème bi. waaye duñ ko nangoo wax. jërëjëf. waaye lii sëñ Xaadim tënkee. juboo bu amoon kay. koo jubóol kay da nga koy bàyyi. dëgg la. waaye ñu ne jubóo nga ak ba noppi te bàyyi woo ko ba ni mu génn àddina. ba ni mu génn àddina bàyyi woo ko. da nga koo téye. mooyoo ko mu dem ci ab dëkkam sax ñëwaat. ba noppi ñu ne jubóo ngeen. loolu mooy lan. macha allah. loolu rek laa ci bëggoon a yokk. jërëjëf di jéggalu ñëpp. jërëjëf Mbacke sëñ Xaadim kon ñu jox la nga tëjee li mu wax. xam nga moom maa ngi moom sunu xarit ci téere sëñ bi mooy Ilhamu Salaam. xam nga Ilhamu Salaam moo leeral li mu wax lépp. waaw. Ilhamu Salaam jiitu na géej. am na ci bayit yoo xam ne bi mu dellu see njaareem. waaw. dafa bokk ci yi nga xam ne bi mu dellu si waatee la ko taalifaat yee salaat ko ci. waaw ok. loolu am nañ ci ay sources yu leer jëlee ko ci mag ñi. xam nga moom bi mu ñëwee li mu def dafa yéeme. dafa wane ne tubaab yi bi ñuy ñëw dañoo àndaal li ñuy tudde complexe de supériorité. malheureusement fekk ci biir réew mi ñoo xam ne complexe d'infériorité lañu àndaale. mu ne complexe de supériorité googu mooy jàpp nañ ñun ñoonu supérieur ci wàllu xalaat. ci wàllu xam-xam ci wàllu civilisation ci wàllu culture ba diine sax diine ju ñu yor diine naar la diine ji gën a méngoo ak sunuy réalité mooy chrétianisme. léegi nag dañoo ñëw nag pour occuper suñu terrain mooy pour civiliser ñu tabaxaat ñu refondé waat gi nag mënoo ko def duru li fi nekk da nga koy raser. coloniser xel yi sëñ Cheikh naa wax. waaw kon mooy loolu dañuy ñëw dindi lépp ba mu set ñu tabaxaat. Seexul Xadim ne nag ne ñu ñëw nag malheureusement fekk fi ñoo xam ne ñoom itam dañoo daal di jébbalu ànd ak ñoom ci loolu. fañ mënta àgg ak lañ mënta àgg lépp ñu kompaloo mooy wataawa amum jooju. wat xam nga. xasiida Ilhamu Salaam lu yéeme la. parce que sëñ bi wa baxdu ji day wax catégorie yi ñu fi fekk. wa minhum man in raa nasrani yaxsab yaxsibhu min malaika rahmani. yan sa bu taxsiira nangam. waaye li gën a wataawa bizina. wa sariqa wa xëyri zeyni min fi alil fasaxa. mais wa baxdu yooyu boo ko dee seetee. par rapport ak catégorie bi ak contexte bi ak milieu bi boo gisee même influence bi ñu doon def pour liggéey bi sëñ bi day leeral ni muy varier par rapport ak catégorie bi. dëgg la. catégorie B bu demee yóbbu fa complexe wan leen ne leen noo leen kii ñam fay fekk itam ñu nongul leen noona nan lay manifesté woo ci seen comportement ak seen i jëf loolu lépp sëñ bi da koo leeral surtout nag. dal ci kaw xultu mu nabbi an lakum yaa xaw mii muy attirer seen attention ci mu avertir leen léegi nag loolu li si jeex naa mënta àtte koo xam ne yow daa ñëw lii nga gis ne koo xam ne moom day yee nit ñi li nga bëgg a def moom dafa bëgg a jaar digganteeg loola donte nag defewu ko ngànnaay defewu ko lenn macha allah waaye ci jàmm la koy defee te ay milliers de personnes ñu ngi koy wër ñoo xam ne lu mu leen wax ñu dégg. tey dugg ci seen xol bu baax parce que ci langue bi muy waxee ak ñoom day nekk lu doy waar la. parce que sëñ bi. bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba ni mu demee ci kii bi jataay wax du am benn bis boo xam ne toogul ak ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak moom ci wenn waxtu jox leen leçon boo xam ne ci lii lay aju. jërëjëf. léegi nag loolu lañ gis ne kii moom buñ ko bàyyee nii liñ bëggantu ko am léegi nag kon il faut ñu génne ko. ba terrain bi widdi ñu wuutu ko fi pour mën a def li ñu bëgg. loolu it fekk na ni ñu ko leerale sëñ boobu waajal na boppam. dëgg la. parce que waajal na formé defar na ay nit ñoo xam ni. kenn ku nekk li war a nekk ci yow nekk na ci yow mu confier ay responsabilités yoo xam ne xam na ne
tey danañu assurer continuité li nga xam ne moom la doon def mais yëmut ci loolu bi mu demee foofu boobu mu nekk en contact direct ak ñoom ci murasalaat yi macha allah mi ngi def contrôle direct moom di yónnee maam Thierno ay lettres di contrôler di jubbanti léegi ba bi mu dellusee yëf ya non seulement wàññiku deltuwul gannaaw waaye daa yokk weer na loolu yëpp nag dafa nekk loo xam ne maanaam sëñ bi dafay bokk ci ki leen gën a jaaxal jërëjëf ndax tey li leen ci gën a kii sax mooy ci wàllu culture parce que gis nañ ne amul complexe loolu su ma taxaa di wax ci kii boobu ñàkk gi amul complexe d'art amul complexe d'art parce que boo demee ci Ilhamu Salaam wane na fa ne même progrès scientifique bii ak avancement bi am ci wàllu technologie nee na ñu bari moo leen trompé ñu jàpp ne ñi sax ay malaaka lañ kon lii ñu def xam nga malaaka kon mooy koo xam ne kii amuloo nawle kon lii kenn mënu koo def loolee conséquence bi mooy yàppandi gi ñuy yàppandi ku jàpp ne moom al toppe lañ war a doon ci tubaab yi waaye al toppe lañ war a doon ci naar yi itam jërëjëf diine moom al toppe lañ ci war a doon ci naar yi waaye adduna yi al toppe lañ ci ñaar yooyu nag sëñ bi daf ko dénoncé mooy principe bi ñu doon wax la muy principe bu iltihaq ak moom la ñu doon wax léegi exactement ne lu am solo la ci bindum sëñ bi mais ci téere sëñ Muntaxa bi moo génne nag dëgg-dëgg ndax boo seetee sëñ bi ku am jom ak yitte dabe mooy principe bi waaw bu kenn jàpp ne waroo mën a dabe ngir dangaa mujj ñëw bu kenn jàpp ne waroo dabe parce que man dër bu ñuul laa fa ñu xong ña àgg waruma fa àgg xoolal sëñ bi loolu lim ci bind ak lim ci wax ci lu wér macha allah yooyu yëpp nag dafa nekk loo xam ne tey daf leen a déranger sëñ bi dafa leen a déranger parce que dafa dem fa ñu nekk ndax foofu mu wax ci wa araadu bihi kaydan loolu lépp bi mu ko waxee nag yasubuk an diinika yaa ilaahi ar xatti wa an irdi rasulillahi nangam nag yooyu yëpp tey te xam nañu ne bu baax a baax loolee mu wax le li yaa waral aada chatwa mirqami fa innahu alal idaak xam nañ ko xam nañ pilimu sëñ bi ci influence bi nga xam ne moom lay def loolu lépp dañ koo xam te lii mu wax lépp tey bureau bi sëriñ yaakaar naa si Cheikh naa ko wax wala sëriñ Abdoul Ahad muy bureau des affaires religieuses bii bëkk démb lay xool biñ koy sos ak lan dëgg ci rapport yi de lan moo doon kéem la ci jiitu mooy contrôler tarixa suufi yi ak seeni doxin te loolu buñ ko waxee sëriñ bi moo ci jiitu xasida gu mel ni gii Paul Marty jàng na arab ba dégg ko xasida gu mel nii am na ñoo xam ne ñoo nekk foofee waaw nekk ci biir sëñ bi di def lu mel noonu ñoo xam ne ñooy jël déedéet lu sëñ bi bind ñu yóbbu ko ñu traduire ko wax leen ko xam kii kat fii la jëm lii la kii lu mel ne xas rek yaa jumlatan ni mu amee woon jafe-jafe waaw xam nga dañuy wane ne xam nañu ne sëñ bi li muy def mooy di gën a du ngànnaay lu muy wane nii mais xeex bii moo gën a métti parce que ci xel yi lay dem ak ci xol yi dëgg la donc mooy li ñu wax dëgg la ñoom problème la woon sëñ bi effectivement problème la woon pour ñoom ndax la ñu bëgg sëñ bi da doon jaar diggante ak moom murid bi boo ko gisee xam ne kii am murid ca col ga ca wax wa ca defin wa macha allah lépp loo xam ne lu jóge fii ñu rejeté ko civilisation nga bëgg a def soxlawuñu sa nangam soxlawuñu sa langue soxlawuñu loolu lépp tey loolu da leen a métti woon macha allah waaw loolu bu ko defee nag loolu effectivement sant nañu baax moo tax nag loolu da nga leen di comprendre ay noonu lañ yoo xam ne tey ba léegi ñoo fi jóg seeni doom ak seeni sët ñoo fi des ak ñoo xam ne tey ñoo leen influencé ba tey seeni école lañ génne ñooñee te yoon woowu la ñuy jaar rek di ko wéyal macha allah suñu blaat kon nga tàggatoo rek ñu daal di ñaan kon mu kii incha allah waaw ok waaw ok ci ñaar yi ma dégg mooy diggante tubaab bi ak sëriñ bi ak diggante sëriñ bi ak diine daf mel na ñoom seen diggante ak sëriñ bi moom ñoom luñ ci mën a wax rek bu dee la jiitu dem gi taqal ko tuuma ba yóbbu ko la bu dee la ci ginnaaw dem gi teggi tuuma rek bañ ku leen ndax def nañ jombe woo xam ne moom faaw ñu jéem a justifier loolu daanaka mooy li nekk ci ginnaaw diggante sëriñ bi ak tubaab bi léegi nag li nga xam ne moom la yor di alalu lislaam di alalu yonente bi alayhi salaatu salaam di ci tëj di ci liggéeyal yonente bi
loolu ñu bëgg koo xajamal ci anam goo xam ne nanguwuñ dara lu authentique nekk ci lépp lu ci nekk sax luy kii ñu bëgg ko dellu ci ay tradition africaine maanaam daal ëppale nañ ko mu andi ci diine lu ñu mën a tuddee rénovation wala ëppale nañ ko sëriñ bi ñaar yooyu nag dama yaakaar ne front yi bari na waaye ñaari front yooyu ba tey jii rek nañ jàpp ne liggéey bi maanaam fépp la war a dem waaye nañ ci bàyyi xel ci ñaar yooyu tuuma yu bare bare buy ñëw ci yoon wi mi ngi jaar ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi wane ne dañoo neexaw woon waaye liñ ci dégg ci ay tontu doy na sëkk beneen bi mooy yoon wi ak diine comportement taalibe yeeg comportement sëñ beeg lépp luñ ci mën a ñaawal danañ fexe ba jaar ci indi ci ay tuuma ak sos yoo xam ne yaakaar naa liggéey bi daa war a continuer ci wàll yëpp na comme niñ ko waxee woon ci bind ak ci wax ci réseaux sociaux yi ak ci waxtaan yi ak ci mbind yi yëpp incha allah taala. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad jërëjëf Serigne Khadim Cheikhouna kon mbokk yi lii moo nekkoon jotaay bi daanaka gerte ko commenté ci ñëpp dégg nañ ko njëriñ li fi juddoo daanaka boo xoolee niñ tënkoon ci waxtu wi sax fi mu ne mën nga ne doublé nañ ko waaye lépp rek njëriñul waxtaan wi la ak it yu bari yu ci mën a génnaat waaye nag gannaaw jotaay bi dafa tënku te ñoom it dañoo am yitte yu jàmp yoo xam ne yu mënta ñàkk la noo ngi santaat bu baax daal di joxe daje ci yeneen i jotaay incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum salaam.